asalaamaaleykum wa rahmatullah kon tey jii ñu ngi ñëw fii am loo xam ne moo ñu yëkkati woon muy vidéo boo xam ni kii toog nii daf koo def yaakaar naa sëriñ Alassane Fall Cheikh Mbacke Sakho da koo def man mii ci ñu ko njëkk a tasaare laa def ku dem ci site bi da nga ko gis murid yëpp jot nañ ci muy nag loo xam ni lu naqari ñëpp la ndax wax ji dafa néew ay teggin. Sëñ Tuubaa ak ndawul yàlla lu mu mënti doon dama koy wax jamono bu ne kenn ku ci sañ a ñëw du wut ab xaaj ci diine amul ndax ñoom leer na leen la leen seen borom yónni xam nañ ko te duñ ci wàññi dara duñ ci yokk dara Sëñ Tuubaa yi foofu rek la tegu la ko bare moom santoon yokku ci dara wàññiwu ci dara nam ware noonu képp la ko defee te loolu mooy ñëw yeesal diine jàngale ko ci njàngale win wa nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la ci doon doxe te ci loolu it la yar ay ñoñam lii ñuy wax yoonu murit du la Sëñ Tuubaa sos mbiru xilaafa yi am fi du la Sëñ Tuubaa digle njaboot Sëñ Tuubaa mooy mbokk mooy ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke loolu du yëfu Sëñ Tuubaa tappale la njaboot Sëñ Tuubaa képp ku aju ci Sëñ Tuubaa ku ne aju gu wér ci njaboot Sëñ Tuubaa nga bokk loolu mooy li wér te Sëñ Tuubaa jamono bii ñu toll suñuy xool dëggi-dëggi noonu mooy ñi nga xam ne ñooy tuddoo murid di ko wutal ab xaaj di ko wutal ab tariixa di ko wutal aw yoon ndax nit ki la ko borom santoon mu ñëw def ko sa defin wa gën a rafet bàyyi koo fi ay nit ñëw taxaw fi aw yoon dik ko tuddale man dik ko moomale loolu jafe-jafe mun koo weesu te loolu nit ñaa ngi ciy nekk di ci dox sax ci bu yàgg ba léegi te gisuñ mu am benn résultat mooy su fekkoon ne dëgg ñii fi ne ñu leen tuddee njaboot Sëñ Tuubaa ñoo wuutu Sëñ Tuubaa konoon la Sëñ Tuubaa daan def ci nit ñi danañ ko mën a def ci kenn amul ci kenn kuñ koy def wax jee fi ne rek ñoom seen bopp kuñ ci naw ci njàmbaare su wéetee dana xam ne diggante boromam lu ko ci leerut moo fuuf la ko ci leer ndax ñoom xamuñ yoon wa amuñ ndigal lay war a mën a tax ñu dooni sëriñ amuñ ko ndax Sëñ Tuubaa lenn mooy li fi ne suñ borom da ko joxoon ndigal boole ko ay nit sant ko lam def ci moom mu def ko ci ñooña loolu Sëñ Tuubaa def na ko ci ñi nga xam ne suñ borom ñoom la ko boole loon ginnaaw loolu suñ borom tànn ca ña ko soob ci biir ñooña jox leen ndigalul yar jaayale ko si Sëñ Tuubaa loolu la ñuy wax seexal ndigalul yar képp la te loolu suñ borom a koy joxe du lu nit di joxe suñ borom joxe ko jaayale ko ci Sëñ Tuubaa suñ borom jottali ko Sëñ Tuubaa jottali ko nam ko war a jottali te Sëñ Tuubaa ñam doon jottali ak seexal ñooñu nit ñi xam nañ leen bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall fu ko nit tudd nit ñi xam nañ ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nit ñi xam nañ ko sa Ibrahima Sarr Njaañ nit ñi xam nañ ko sëñ Daaru Asan Njaay nit ñi xam nañ ko maam Cerno Birahim nit ñi xam nañ ko sëñ Mandumbe nit ñi xam nañ ko sëñ Masamba Diop Sam nit ñi xam nañ ko ak ña ca topp ñëpp te kenn ku ci ne xam ne ne ñooñu ay jant yu wér péng la ñu woon dara raxatoon ci ñoom te la Sëñ Tuubaa daan def ci ñoom képp ku mës a jaxasoog ñoom def nañ ci yow lu ni mel nga xam ne ñeewoo keneen ndax lañ def ci ñoom daa wér la ñuy def ci seeni ñoom yëpp daa wér te ndigal lañ ci am ndigalul yàlla Sëñ Tuubaa da koo jottali képp te kenn ci ñun déggut ndigal loolu Sëñ Tuubaa jox ko kenn ci ay doomam amul Sëñ Tuubaa amul benn doomam bu mu jox ndigalul yar amul te ku amul ndigalul yar fa yàlla benn nit topp la ak junni nit topp la ñoo yem ci yow kenn koo ci mën a yar ba mu yegg ci boromam mënta ne sonn ci jëf nag mën naa ne sonn ci yor alxuraan di jàng ko yor kurus di wér ak yooyu mën naa ne de waaye yeewu ci yàlla du am ndax suñu borom da leen a joxut ndigal la te yàlla kum joxut ndigal munoo yee kenn ci yàlla mais wa daahiyan ilallahi bi iznihi mooy tax nit mën a doon siraajam muniir jamono bu na ma leeral ku
woote wut ci yàlla ci ndigalul yàlla munoo doon lamp bii leeral kenn ci yoonu yàlla. yaakaar naa kuy wax di wootee ci diine booy wax ak kilifa wax ak nit ñoo xam ne ak nuñ mën di mel ay millions ngi nit a leen yaakaar ñu gënal leen seen ndey gënal leen seen bàyyi gënal leen seen dund gënal leen seen bakkan gënal leen seen liberté gënal leen seen alal ak seen i doom ak lépp yaakaar naa kuy wax ca ñooña war ngaa tegginal wax ja waaw te bala nga caa wax it war ngaa seet ndax li ngay wax loo war a wax la ndax lu sa yoon nekk la wala lu sa yoon nekkut la. li nu yëkkati nag ñun ci sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ Abdul Ahad lañ jógee jokkoo na ak sëriñ Basiru Mbàkke mu sëriñ Abdou Khadir di porte-parole xalifa général des mourides sëriñ Sidi Mokhtar yàlla fi yàgg te wér sëriñ Sidi Mokhtar it jot na ci am na ndigal loo xam ne jox nañu ko bala maa egsi ci loolu nag ñun li ma lay leeral rek mooy comme yow def nga droit moo xam constitutionnaliste nga wala lu mën doon xam nga ni c'est la constitution sénégalaise dafa garantir la liberté de culte nit ku ne sañ ngaa gëm li la neex sañ ngaa jaamu ay xëram sañ ngaa defari esthète di ko jaamu ci Sénégal lu la neex sañ nga ko def waaye nag bu dugg ci jaamu la jaamur di jaamu bu ko ŋàññi te bu fekkoon ne da nga doon wax rek di dandale ak booral ñu xam ni ñun nga ci jublu waaye tuddoonu ba tey mën naa bañ a garaaw waaye da ngaa tudd ay tur li nga xam ne moom lañ gën a gëm nga xam ne mooy fondement gëmuk yoonu murit nga ŋàññi ko weddi ko ci anam goo xam ne tegginuwut wax ci ne ay tappale la yoonu murit tappale la ay turuux yi tappale lañ xalif général di murit ay xalif général yooyu yëpp ay généraux ay tappale la màggalu Tuubaa tappale la. sëriñ ci seen bopp képp lañ ne tànnal askan wi ci lañ ne xew-xew yu dul jeex yi jëmut fenn màggal Tuubaa gi ñii ñu ci sonne nit ñi di bàyyi kooku rek dem Tuubaa sëñ Tuubaa jàngalewut loola sëñ Tuubaa fu waaye ne na nga ko fa defee na wax dem nga ñuy dem dajale Tuubaa di ndigalul loolu ku ko defit defoo ndigalul sëñ Tuubaa te ku am xel tey xaar xam nga ne la sëñ Tuubaa digle woon mu ëpp mucc foofu lii ñuy def tey ndax léegi màggal gu lu nee nga fa jaxasoo baag ñool lu yaag lu nee nga fa te sëñ Tuubaa lam digle mu ëpp mucc ndax loolu moom du ci am benn responsabilité nit ñi ku leen woo ba sa kër suñ ñëwee luñ fa def nga am ci wàll sëñ Tuubaa defut loola na kenn ku leen toog sa kër santale ma yàlla lu fa waaye def it moom santale yàlla la woote soo fa defee leneen yow nag waaye su ma la wooyee da nga ñëw nag loo fa def ma am ci wàll man mooy gaag lu nee fa ne loolu nit ñi xam nañ ko kon dellu leen te la sëñ Tuubaa digle woon mooy seen jàmm tey mooy seen jàmm ëllëg te loolay ndigal bi te moo wax ne laa tafaalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fii qabuli sha'ni yenn saa yi da nga dégg taalibe yi di wax naan lu sëñ Tuubaa amul bugguma léegi nag leer na lu sëñ Tuubaa amul buggu leen kon bañ leen yoonu murit ko yoonu murit moom du yëfu sëñ Tuubaa su dee lu sëñ Tuubaa amul buggu leen loolu moom bañ leen ko xilaafa gi bañ leen du yëfu sëñ Tuubaa yi ñu fi tëral la organisation képp la ni fi tubaab yi nekkee woon jàppee nit ñi jaam buur yi nekkoon fi jàppee nit ñi ci tubaab maanaam jàpp nit ñi otage ci loolu ni diine lu jàppandi la dañ leen di téye nu la ñuy yónni leen si ngeen nekk ci di dox te mënuñ leen a wax lu leer ci yàlla loolu mooy li wéet lu mel ni mi di laa wax nga xam ne loolu moom benn saaga mënu koo gën a màgg ci murit nga wax ko maanaam ci gëm-gëmam waaw ndax ñun bu fekkoon ne li ñu nekk doodul dëggit sa yoon da cee nekkut du loo xam ne du yow ndax gone nga yow miy wax nii man mii wax ak yow nii di toog di ab Baay Faal la man Cheikh Ibra Fall jur sama maam sama baay waaye daqoo ma jàng waaw gënoo ma xam liñ wax ci téere yi dégg nga te loolu lépp ñoruma man li ma ñor mooy Sëriñ Tuubaa lam wax wala lam def mooy sama sunna ndax koo xam ne dafa dem ba corriger borom téere yu jiitu ya yaakaar naa kooka umpaliwut lañ bind te moom moo ko wax ne téere yu njëkk ya guddaay ba ak ñàkk a mat ga tax na ñu bare bari sànku ja waaw te ay suma jaa'u bihi bil xaatima jitu bi zal kitaabi naasima kon kookee man lu mu def rek bu ma ko gisul ci téereet man loolu mooy sama sunna Cheikh Ibra Fall yaa ngi koy défendre nga ko fa défendre nga fa yeneen machaayix yi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall nekkul ci sariya boo xoolee yoonu mu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam jëf ji mu jëf jaar yi mu jaar moo xam ne lépp nit ñi dañ cee teg seen loxo ñi teg ci seen bët loolu nekkul ci tarixa amul fenn benn addis boo xam ne wax na ni nit mas naa dem ci géej fi Sëriñ Tuubaa jaar ñu jaarale ko mu dellu si nekkul ci tarixa te muy dëgg koo gis ak yeneen kon li gën a baax mooy ku ne sañ ngaa woote la neex waaye nga maandu
ndax bëgg sa daraje bopp tax ngay jéem a xañ nit darajaam loolu moom yoonu murit dañ ko mayatut kenn nangootuñu ko te itam ndigal moo tey murit yi waaye wax ji nga wax def nañ ci nit lu ci loo xam ne lu tiis la ci lu ko waxut li nga wax nii léegi nag li leen téye li nu téye mooy ab yar ak teggin waaye nag yar yooyu teggin fi noonu ñun ñu ngi ciy bëgg a doyal ndax nag yoon yi ku neex lu neex waaye rek mu jóg wax xas saaga gëm-gëmu jàmbur dañ cee sonn man de sañu maa jox kenn digal ndax ab taalibe la maa gën a bon ci taalibe maa gën a xeebu ci taalibe waaye taalibe moom am na loo xam ne du ci xaar ndigalul sëriñ bi waaw te lu mel ni nag maa ngi xamal ne képp ku ko mën a defeet itam nag maa ngi wax moo murit yëpp nag buñ ci bañ dara ndax li nu Sëriñ Tuubaa jaral kat bu fekkee ne dëgg la ci nun war nañ cee jaral ñu lu ne ñu def ko nit ñu tëj nu wala ñu rey nu waaw kon lu mel nii képp ku ko defeti na murit yi dal ci seen kaw waaw man loolu laay ñaan sama mbokku taalibe bañu ma ci dara li may wax dina ko ñëpp dégg bay boñ jàpp ma te li ñu wax nag nga xam ne moom lañ bëgg nga wax ko parce que da nga noo tooñ parce que tudd nga ay tur wax nga fi sëñ Saliou dendale ko ak Béthio nga xam ne melokaanam ak jëfam lu ñëpp ŋàññi la nga wane ne kon sëriñ Saliou moo ko cautionné nga xam ne kon sëriñ Saliou moo yar nit wala mu nangul nit ci loo xam ne l'islam nangu ko loo xam ne daganut loolu tooñ nga sëriñ Saliou tooñ nga waa kër sëriñ Saliou tooñ nga murit yëpp xalifa généraux yi ngay wax itam ne amut yoonu murit nga ne ay tappale la xam nga tappale moom mooy ay fen la xilaafa gi it bañ leen du yëfu sëñ Tuubaa yi ñu fi tëral la organisation képp la li fi tubaab bi nekkee woon jàppee nit ñi jaam buur yi nekkoon fi jàppee nit ñi ci tubaab maa jàpp nit ñi otage ci loolu ni diine lu jàppandi la dañ leen téye nu ne ñu yónni leen si ngeen nekk ci di dox te munuñ leen a wax lu leer ci yàlla loolu mooy li wér lu mel ni mi di laa wax dégg nga loolu man du ma ci argumenté man daal li may wax mooy sa yoon nekku ci kon nag li nga xam ne dañu ko bëgg ay kilifa jox na ko mooy li nga wax nii nga tuub ko waaw nga tuub ko waaw jéggulu murid yi jéggulu sëti Sëriñ Tuubaa yi jéggulu murid yi ndax sëtu Sëriñ Tuubaa du morom waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom laa ci amoon lu may waxandi ba xam loolu ñuy tontu bismillah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp te den balaax tey jéggalu kàddu yi dëgg-dëgg wax yi may wax day luñ tàmbali woon la ci weeru décembre di ko wax di leeral ci wàllu lislaam ak lu ñuy wax mujaddid di ko leeral bay yegg ci sëñ Tuubaa ndax man mii di wax ak yow sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma lañ ma tuddee sama baay ma jurit sëñ Tuubaa lañ ko tuddee sama maam sëñ Tuubaa ko cheikhal yoo wax Cheikh Moussa Dramé Daaru Pakacar waaye man sama bopp la may wax la ma doon wax yëpp mu néew mu bari ku ma xam Badara Bey mii xam na ma ay at ëpp na fukki at du ma wax mukk lu may wax dama naan la alxuraan la lu may wax dama naan la yonent sallallahu alayhi wasallam la lu may wax dama naan la sëñ Tuubaa lii la wax ku ma xam na ne wuuta yëkkatiku daraja musul doon sama yitte ñi képp ku ma xam te dëkk ci wet gii ma dëkkee lu ëpp fukki at duñ dox dajeeg man wootuwuma daayira wootuwuma cant wootuwuma dara lii nga xam ne moom laa gëm di ko dund mooy sëñ Tuubaa mujaddid la jamono bu ne nag képp ku may jaxasoon damay wax ne kat sëñ Tuubaa mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jamono bu ne benn buntu lay am xëy na nag dëgg la mooy wax jii ñu wax ju mujj am na wax yu bari yu ko jiitu yu leeral loolu ba yegg si foofa amaana nit ñi dañoo jot ci wax yu mujj yi waaye daal lu mënti xew rek loolu daal lu mënti xew ñun daal ñoo ngi jéggalu li nga wax ne du dëgg ma li ngay wax da ngay wax ne li ma waxoon du dëgg sëñ Tuubaa ci boppam li mu ci lu loo xamante ni bi ñu tey dafa jaayante ba dañuy wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am sëñ Tuubaa dafa jënd li mu yor da ngay wax lu leer. waaw léegi daal lu mënti wax lii suñu jubluwaay daal du woon tooñ kenn du woon ñàkke kenn teggin da doon suñu yitte du woon tooñ kenn du woon ñàkke teggin kenn comme suñ borom na dogal na daal mu demee nii ñoo ngi jéggalu ñëpp waaw ñoo ngi jéggalu lañ waxoon ci képp du dëgg da nga ciy jaar sëñ bi boo paree man ma jël kàddu wax li nga xam waaw da nga waxoon du dëgg da nga wax lu leer nañ mën na leneen a ci teg des fois lu baax ñun lañ koy wees waaw ñoo ngi jéggalu ne kon li ñu waxoon nii du dëgg kon yàlla suñu borom def tawfiix loolu daal lañ amoon nañ ci wax jërë ngeen jëf kon ñoo ngi jéggalu ñëpp it salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi ñuy seetaan
ci télévision Lamp Fall ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Amsatou Mbacké Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci turu jamiyatu Xudaamul Xadim kii ñu toogaloon nii moom moo doon wax ju tegginuwut jëme ci ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasul jëme ko ci njabootam gu tedd gi mu fi bàyyi ak jëm tariixa bi wax na léegi ne lim doon wax du dëgg loolooy li ñu taxoon a jóg bu fekkonte ne weddiwu ko woon it dañu koy tënk yóbbu dañu dul mayeeti kenn muy moom ak Béthio ku mën a doon nga yëkkati sa kàddu di wax ci yoonu murid lu defuwut doonu leen ci dara ay màngaan ngeen ci ñun man mii di wax yow Serigne Saliou lañ ma tudde moo ma yar lu nit di jàng nañ ko ba xam ko dañoo gis Serigne Touba mu doy ñu jël suñu bopp jox ko mënu leen fexeet ba nit ñi maanaam ba Serigne Touba loolu lan ngeen bëgg ngeen xam ko képp koy seetaan télévision bi na nga ko xamee noonu bañutoon dara ci loolu ma yegg tuuti dafa am loo xam ne dafa xew ci jamono mbooleem gone yi doog a jóg bëgg dara jaag bëgg alal tax na ñu dajale doomi jàmbur yi ci ay xërëm ak ay ku njabar ak lu bon di leen wan ne le dara lañ te duñ dara fa yàlla amuñ benn cërub yàlla benn la Serigne Touba la ko yàlla teg ci loxoom mu jëmbat ko ci doomam yi téye taaliba yi nga xamante ne nangul nañ Serigne Touba yar leen defar leen bañ mel niñ mel muy jant yi képp ko taxaw fenn di woote woo naan dara la yoroo dara ak njabar ki xërëm dong nga yor nun ñi Serigne Saliou la ñu tudde moo ñu yar ca daara ja leen tërbi yoo jàng ba moo ko alxuraan def lu ñu war a def kenn yërut fii ci teer yi lu ñu yërut te loolu lépp dañ ko fa ne ñukk xam ne Serigne Touba dong moo ñu amal njëriñ ñu topp ko ñu ngi lancé appel ci turu jamiyatul xudaam képp koo xamante ne wootee di nga fa ci yoonu murit naan lii laa wala ngay ñàkk war ma yoonu murit ak ku tedd ki ak njabootam ak ci lu mel ni ki li ma doon wax léegi ci ginnaaw ci télévision bi ci jëmmi salafiste ak wahabi yëpp yéen a ngi ci biir lancé nañu appel duutuñu bàyyee ci kenn amul tuub sax duutuñu jamal kii dañ ne woon dañ koy jàpp tënk ko yóbbu lu war ci moom ñu def ko maslaa mi day dakk du ñuy dof du ñuy jaahil Serigne Touba gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu fi bind kenn bindu ko fi ku ñu mën a waxaat koo xam ne tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari mooy Yuusufa Nabahaani ca Liban bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamalee ne ko Ahmadul Mbacke Maxribeen yëg si woo ko fii ci wex dikk na ba Mali gi ci Bàmba di wër Serigne Touba ngir jox ko boppam Serigne Sam mi ñu doon jàngal xam-xam bayit yam jébbuloon Serigne Touba man teg naa ci sama bët moom Yuusufa Nabahaani moom ku ko xamul mooy ki def téere bi ñuy wax jaamihatu karamatul lawliya mooy def téere bi ñuy wax saadatu daarayni Serigne Fallou bi mu demee Mbàkke dem na ba gis ko kookee ci awliya yi njëkk a jox seen bopp Serigne Touba ci la bokk kon nag koo xamante ni yaag yoroo dara yaag sa maam ak ka ngay topp liggéeyalu leen dara lislaam wëlbatiku maanaam di dajale ni di leen jabar ak foo mën a nekk ciy tappalee ki fen ngeen nekk Serigne Saliou mi ñu yaakaaroon fat Serigne Touba tegoon tànkam la ko teg lislaam la doon dund liggéeyal Serigne Touba la doon dund ba ma amee juróom-benn at laa nekk ci loxoom ba keroog àllarba ci guddi 1h alxames bi dox ajuma mu dem ci boromam kon Serigne Touba Serigne Saliou lam nekkoon ci njub la nekk ku nekk ci leneen lu nekk doon Serigne Saliou ci tappalee ki fen nga nekk na ko ñëpp xamee noonu bawuma kenn nag ñëpp laay wax ñiy woote wooy tarixa ay ceex ak wilaaya dañuy fen kenn yoru ci dara ak wilaayatu ci Serigne Touba la yem da ko ba mu yem da koo jëmbat ci ñabootam mënu leen a fexe ba nit ñi ba Serigne Touba dañoo bëgg Serigne Touba bu mu jaral ñu suñu lépp na ko ñëpp xamee noonu wasalaamaaleykum wa rahmatulah. neexuma guddi neexuma bëccëg wallaay laazim ndax Serigne Touba lay nooyee ak njabootu Serigne Touba xañ nañ ma sama doom nag gisatuma ko mënatuma am ci moom kàddu boo xam ni mën naa koo jot ci ndigalam moom ka ko def nag ku mu mën a doon sama xol seddul ci moom ànduma ak moom tey ànduma ak ëllëg kër gi nag billaahi wallaahi la azim tey laa mës a dugg ci kër gi bu duloon nag lii nu wax Sëñ Tuubaa mu naqari ma ba ma jóg di seet fan koy waxe ak ku ma doon sama doom jee tey jéeg wallaahi la azim bu kaddu gii bu ko waxoon Sëñ Tuubaa ma fekke ko danaa ko rey mbaa mu rey ma man ndax man Sëñ Tuubaa rek lay nooye ki ma xañ nag sama doom wallaahi la azim ak lu mu mën a ak lu mu mën a def ci àddina maa ngi moom daan ko la yomal xeyam yoonu murit moom kenn da cee ëppalewu taalibe yi ndax taalibe yi ramu taalibe yi donc bu doon jabootu boppam dong kon Sëñ Tuubaa du sos yoonu murit te ngir ngeen xam ni taalibe yi ak jàmbur yi dong nga tax rammu leen ak xeetali leen moo tax Sëñ Tuubaa sos yoonu murit yaakaar naa Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ci ñi jiitu ci yoonu murit la bokk di jàmbur ci Sëriñ Tuubaa loolu kon firnde la ci kon ñu xam ne ñoo moom yoon wi kon nag na murit yëpp maasaloo nag takkuwaat nekk beneen bopp ak fu mu mën di ne
murid yoo xam ne nañ ànd bennoo képp ku ñu fa déggati nga yëkkati ay kaddu jëmee ko ci Serigne Touba wala nga jëmale ko ci njabootu ko Serigne Touba wala nga jëmale ko ci seexi Serigne Touba yi mbooloo ya fa nekk nañ ñëw def nii ñu def buñ ko defut nañ la duma wala lenn lu leen neex lu ne lañ la ko def. waaw am na yoo xam ne du ma ca àgg waaye xel moo cay àgg man nag maa wax lii te bañu ma ci dara waaw te maa ngi koy ñaan murid yëpp danañ ci murid yëpp maase ànd ci parce que buñ ko deful day tappalekat yi ak fenkat yi danañ tas yoonu murid ndax ñu ngi koy bëgg a tas ñu ngi koy bëgg a xooj ci ay fenkat ndax fenkat moom boo ko gisee borom daraja lay doon di borom xam-xam ni ko sëñ bi waxee nag ñi fi nekk di tappale yor ay tuuru Souleymane yi di tappale di woo mbooloo dañoo bari te lu selle di la ñuy def am na ñu ma ci dénoncé bu yàggut te xam naa leen ñoom ñëpp dinaa leen dénoncé et je les détruirai un par un nañu ko xam man ragaluma ci dara ragaluma ci sama bakkan ragaluma ci dara dégg nga te ñoom ñëpp xam naa leen bu ñu yoree seen i fen ak seen tappale nañ ko yamale ci seen bopp. man maay Badar Bey maa jiite daayira yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii yàlla dogal na tamit mbir mi man maa ci jokkoo ak ñoom sëñ Fallou ñii ñoom ñëpp man maa leen jox vidéo bi nëbbutuuma sëñ Cheikh mi ni mu ko waxee ba ma xamee léegi fukki at ak nangam xamante nañu bu baax ñu bari ci mbokk taalibe yi ñoo moom ñoo bokkoon fu ñu doon jàngee ñoo bokkoon benn daayira bokk nekk lycée bii mu nekk daayira bi di ci dox gu wér mu jekki-jekki ba yàgg mu toog ne dafa am yu koy tere mbooloo mi ñun loolu lépp amut solo toog na di woote ci yooyu léeg-léeg may dégg ay wax mais yooyu man du sama problème léeg-léeg ma am benn téere bu suñu laaj Mbàkke bind wala yenn yi Mouhamed mais bu ma juumul ak Isaaxa ak yoon gaa yi ci bari yóbbat naan ba tay ne joxal leen ma ko kon ñu jàmm dox seen diggante kee ay rakkam ñi ngi ci mbooloo mi ñoom ñii kenn ku ci nekk koo bokkal ndey ak bàyyi ngi ci mbooloo mi am la naqari kon ñun nii ñii doone suñu njaboot noonu la doon njabootam waaye ñooñu ñu doon suñu njaboot ñoom ñi noonu la doon suñu njaboot bi ma ko waxee léegi dama ne ko sëñ Cheikh li ma lay tënkal ci yëf yi du jar ngay répété waat vidéo bi naan nangam ak nangam kenn ku nekk di ko wax sëñ Fallou mi ngi ñëw li nu naqari ci vidéo bi lii rek la Serigne Touba moo doon yar yàlla joxoon ko ndigalul muy yare bi fi Serigne Touba jógee gisuñu benn doomam bu mu jox ndigalul yare te ndigal loolu ku ko amul mënoo àggale kenn ci yàlla kon wax ji ni ñu koy dégg mooy jenn doomi Serigne Touba àggalul kenn ci yàlla xalif général gii fi nekk nii ñu di ko doonante du yëfi Serigne Touba gannaawam lañ ko sos ñii fi nekk ak ñeneen jiitu ñëpp ci ay tappale la ñu nekk loolu la wax loolu la ñu bëgg moom mii mu wax ko tuub ko ni loolu maa ko wax tuub naa ko te ku amul ndigalul yar fa yàlla benn nit topp la ak junni nit topp la ñoo yem ci yow kenn koo ci mën a yar ba mu yegg ci boromam mënta ne sonn ci jëf nag mën naa ne sonn ci jàng alxuraan di jàng ko yor kurus di wér ak yooyu mën naa ne de waaye yeewu ci yàlla du am dañ leen di téye nu ne ñu yónni leen ci ngeen nekk ci di dox te munuñ leen a wax lu leer ci yàlla loolu mooy li wér lu mel ni mi di laa la sëñ Tuubaa daan def ci ñoñam soo su dee ñoo fi nekkal sëñ Tuubaa ne nañ ko def ci seeni ñoom munuñ ci leen wax rek ka fi ne munuñ ci leen la sëñ Tuubaa daan def ci ñoom munuñ ci leen ku leen topp it dañ lay tàddel kenn mënta def dara ci yàlla te amoo ndigalul yàlla ku amul ndigalul yàlla mënoo def ci kenn leen te ñii benn ndigalul yàlla nekku ci ñoom daraay ndigal amuñ ko ndax ay mag yi jëm ma fi jógee ñëw ba yegg si fi di ko wax nii moom mi jàmm dong la ñu séq ak moom lañ ko yéene bu dul woon lee bu la neex ne anaamu dabirul umóor suñu yoon neewu ci duñ ko lijjanti waaye boo tuddee turu sëñ Tuubaa laal nga ñëpp waaw kon loolu na ci bàyyi bi ñu fi ñëwee ganay dugg na ci xaw nañoo jëflante ak ñoom man maa fexe ba ñu génn ma def si man mii di waxante ak moom lu ne mënoon na ci am ca du mujj fenn waaw kon nag ñun loolu lañ leen wax nan bon li ma wax léegi rek ne maa ko wax maa ngi koy jéggalu waaw léegi li ma wax lépp maa ngi jéggalu maa wax ne li ñu wax ci màggal Touba gi maa ngi koy jéggalu tuub naa ko kon du dëgg li ngeen wax ne ci maanaam yoonu yàlla ndigalul yàlla ku amut ndigalul yàlla moo ca def dara maa ngi jéggalu maa ngi koy tuub ci wàllu màggal Touba ñu ngi koy tuub ba tey it kon du dëgg kon daal wax dëgg yàlla yaakaar naa loolu la woon kon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah. vidéo bi ñëwatee man dinaa ko xool dinaa leen Télé
Hey,